السلام عليكم سنغال السلام عليكم ديسرا بي بيغي نان كل شيار دوك دوك ياك دوغادي نيول نا نمتنا نالين واي نا كاي دام لوما بغا ليرال الكسيون نيوتينا ساكريفيسي كوماسينا الكسيون نيوتينا نيغا خامتاني دالي جند كارت نيغا خامتاني دالي كورام بور نيت ني مير ييغا خامتاني دول نانيو دولا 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 دول باكين خاميول مي سنغالي ريفيو Man, je ne veux pas les Sénégalais sont bêtes quoi. Nous disons les élections, vous êtes dans les nains, dans les rails, dans les qui, nous sommes des civils, nous citoyens, nous sommes des nous sommes des sacrifiés. Bon, pareil, maire, bien, à Hamanteni, élections, je ne veux pas que vous commencez porte à porte, de vous faire un peu de temps. Et vous êtes là, vous êtes là, man kana li lay kana lay loho waye nak man kana kune kana koku ko nekkal mu nekkal la xolal bu len ma ebilu mangi dogu yeen yi nga xamanteni yeen dekk ci gox bi dekk ak maire bi ngeen yak ko gis muy saboter defarul tiwoy tot talibi tot bagage tot yeen bu ngeen delu seen ko fal mais yeen yak senegal ndax 3000 bu mu len jox maire bi nga xamanteni bu falo wa kombi dun ci liggey jeunesse kombi dun liggey ci maire bi du len ambosser mais lolu seen quoi qu'est-ce que c'est que les rapports des menteurs et les maires hein deug neexul wa gox yi nga xamanteni ñoo dekk ci gox yi ñi fal war ngeen ko xam bay len fal pas jeune bay len fal pas ak gox xalé koy yor da ngay ni parcelle mom du bax parcelle mak yaway wax tank faluñu Mustapha kan parcelle en mars du bax bo len bëgge parcelle bax il faut ngeen fal Mustapha kan xalé bobu rek mëna défar dëkk ba mo mëna défar passé waye di yak 3000 francs nga dëgg ndaye jital sa ngand fama bi bir melni ma nga fatama ñun la signal nga ñi ñoo ñap ndaye mbet da da di signé def sa def nan dëkk bi baax ya yak dëkk bi sénégalais yéwu len internet bi lay sétan ñu nan ki day yok koy yoyé ko da lay yok koy dama jax wa amoro da lay yok koy am ki nan di di la don teunte de mu di ko nak nan ngeen di defare sen rew ki dafa yomb ki day fay dafa nga gis ku meuna dul nan salam alaykum waw 877 wa bo nané garab da fek mom sax la yomb am def yeewu len réveillez vous bon sang sénégal ñi koy défar moy ñi matir ya wax ñu metti hein je vous remercie beaucoup je vous remercie yow mi nga xamanteni yaay nangu ñu lay jox 3000 ngay dem di woteli yow yaay doomi xaram bi nga xamanteni yaay ak sénégal képp ko ku dëgg ndayam ko sonné ko